بسم الله ينمل حي بلا مناي ولا اندهاي. السلام عليكم ودائرة مفاتيح البشر أهل القدمة ñu leen di yeugal ziar bu nama amal ci kifi nekkal Cheikh Ahmad Bamba Khalem Rasoul mudi serigne Muntaka Mbacke Basirou bilib ziar nak ñu namako amal waye nak japp guñu bëss bi bu ñu ko jappé jiwlu ñi nga xamné am nañ ko ci bir rew ak ci bitim rew kenn ko ci nekk ñi nga jité da nga leen soññi serigne Muntaka Mbacke Basirou nekk ci Abdallo gonna bu ñëwaaté ci liggéey bi daanu tan ben ci bëss ngir amal jëbël bi jëbël bobu ñu nama amal daanu fexé ba kenn ku nekk jot ci kenn ku nekk jiru nga nekk na la wëjju la soññi budé ci Espagne jëwriñ serigne Pape Genn budé ci Italie jëwriñ serigne Cheikh Anne budé ci Côte d'Ivoire jëwriñ serigne Youssou Meng Gambie jëwriñ serigne Modou Ndiaye Gabon jëwriñ serigne Baye Diop Mali jëwriñ serigne Hamsa Diagne Dakar jëwriñ serigne Assane Diaw Touba moy geste social bi ki fi nek moy jëwriñ serigne Mohamedou Mustapha Diop ak ñimu andal ñepp ci ligue bi magok mudi ziar bo xamni ñu ko dama amal ci serigne Muntaka Mbacke Basirou gannaaw bu serigne bi dallo bu ñëwaat ci ligue bi dañu and ak mom ci ziar bi ziar bobu kenn ku nek fa nga nek jëwriñ jafa nek ni la wuy di la sonni bes buñu jappé bësub ziar bi dañu ko fexé siwul ba ñepp jotti wa dairatu mafatuhul bisri ahlul qidma ñoo ñaanal ku teddi gi serigne muntaha mbacke basirou mu yagg fi lol te and ak wër di ko ñaanal ñepp bayiwunu kenn bayiwunu ñenn bayiwunu fenn